eh xam naa moom mooy sol dama ubbi ko mu ànd fa ci salon bi naa ñëw pare na lu xew du moom Alpha la Alpha man tomate farci kan moo ko wax mu ñëw ci kër gi moo ma jaaxal ubbi nga ba xool ba moom la wala luy lu ci pexe dama ubbil ko man kay dama tëjaatu ndim dama ubbi ko entré ko ci néeg bi fii bu mu dugg ci salon bi na ñëw ci néeg bi maa ngi ñëw dama tegoon ci gaz bi la ki ne te mu yàqu yow li ma ëppalee mun naa dafa am lu ma tegoon ci gaz bi bonsoir ça va ça va bien yan jàpp nii nga def ça va bien merci raat laa mais mun a am nga kii kañ la mel ni kii depuis dem ba léegi daf feebar bañ bi mooy metti waa sonal na ko trop nag sonal na ko xoolal boobu ba léegi nelaw muy nit doog a nelaw ñu bàyyi ko yóbbu ngeen ko hôpital yóbbu naa ko hôpital kat hôpital yi mu ko yóbbu yëpp dañ ko évacuer parce que bëñ bi dafa garaaw nee nañ fii ba ñuy waroon placé ay sax ñoo fa placé xam nga loolu garaaw na garaaw na mais j'ai pas compris kii dafa sonn kii dafa sonn trop dafa sonn non du tout seul maa ngi dafa sonn dafa sonn mais maa ngi nii demal rek il est fatigué ñoo war a si quand même wuy ma nan ko bàyyi mu nelaw bañ bëggul wax non Alpha dañ ko war a yóbbu hôpital jaru toog non kii dañ ko war a yóbbu bàyyi ko xool mu ngi sonn mu mel ni mu yeew de nay bul ko yee ça va oh là là mu jëm elle a mal kii dafa sonn masta noppi osaan lay laa xëy oh là là masta xam nga Alpha tamit nit day neex wax soo ñibbi woon du def lii soo ñibbi woon dina def xoolal ma di da xool toogal Alaaji rafet nga génn nooy na ni ñëw nga turoo sa parfum bi mu xeeñ fu mu ubale saal bi nii fi nee na gunn Alaaji rafet nii nga de kontaan naa ci yow de fi nga génn nooy na de dëgg ne yow xam nga ne pombiteer ak Angleterre tergee leen boole tubaab bi du moroomu naar xonka leen boole waaw déggal tëggee dëgg nag day sax mondial mbaa corotee bari ñëw mujjee fii toj na de li de bu dakkul léegi ma am na ma defal yow day da Alaaji may mun a yow la bëgg su ko waxee yow la bëgg su ko waxul yow la bëgg ñëwal te ñëwunte bi sànni caabi ji nee na yow jaral na ma way jën li banque lam sa tiiba am waajur yi sa fi toog waaw kontaan naa jaral na ma ko waaw ragaju jaral na ma déggal li yow fi toj na de kon ragaju jar naa ko ragaju jar naa ko ragaju jaral na ma ko waaw ragaju jar naa ko may mën a ragaju ko Alaaji wi ma doy na lii moom bon ni wi ala ba doola la lii lan la barkeel arrêté sinon rek zëpp la wuy ma doy na nag doy na sëkk fi mu toll nii moom kontaan naa jar na ko nga ni ma wala jaroo Alaaji togg ma indi la seet waaw ku def lii moom war nañ ko jox seet kër gi sa kër la de seet d'accord daaw dala bëgg na daf ma bëgg moom sama doomu ndey dañoo bëggante la mu dëgg waaye Alaaji rafet xam nga laa bëgg damaa bëgg nga jàpp ma comme sa coton def ma comme witteen ma nooy nepp foo jëm yóbbaale ma bi yoon dama lay yóbbaale naxaw ma non dama la fay bàyyi Alaaji rafet yaa wax loolu de man moom jox naa la xol bi gépp Alaaji tëj naa kanaat bi jox la Alaaji ko gis nga nga demee Alaaji nag dañ la namee woon dañ ñoo manqué woon nag trop jàpp xeeli ko mu naan ragaju wuy ma ta nga xeelil ma fii damay ragaju ma ma dem ci biti fii dafa tàng ko kontaan nañ de ci yow maa ngi nii Alaaji yow daal jàpp de ko ragaju rek bu ko taay fenn fenn ragaju Alaaji rafet waa neex na nag neex na loolu mais def naa war nañoo teg ni waaw damay jóg ñoom way mi ngi bëgg guddi Alaaji dafa di toog noonu la de kontaan naa ci yow daal waaye nag jànq nag yow tamit
xam nga ni kuy ànd ak ndaanaan lu mel nii waroo guddee fenn ah te demal solo ñu am noo def bàyyi ma dugg ci biir rek daal di bàyyi ko mel ni comme yow rek ñu ànd. il faut nga ndaanaan moom tey moom defal garab yow noppi rek yow. waaw ma dar leen ni dar leen dara ah alaaji rafet kenn ci saal bi kenn ci néegu biir waaye nag xoolal jànq dara fii lu nekk xew na fi nañ génn suñuy tiktak ak suñuy fen. yii lii tiktak ak fen duñ ci génn de kër gi lu lay jël dégg nañ ko fi loolu da si dara. xëy na waaye man jaaxle na dina saal ba rek. dégg ko ci soli alaaji rafet oui yaa ngi toog waaye maa ngi toog. waaw noonu la daal gis nga ñun samedi bi nag moom kër gi day sakkee gi nga dañuy dugg ak yéen rek c'est normal. xam nga damaa bari xarit C'est normal. waaw mais may mun a moom léegi amul benn. yàpp bi day ba pare yàpp daf ñu allergie suñu médecin daf ñu ko traité pendant 3 mois. bu jëm ñetti sax bi la jëm comprendre loolu dama ne ma taw mi ah damay vidé comme ça lañ ko wax kër gi suñu fee bu may la toog rek toog ah. Ça va bien. ku fi wax. moo ma jaaxal daa jëm ci saal ba la jëm. mu ngi fi toog ci peron bi ci bis. wax nga dëgg alaaji rafet waaw yaa ngi Daara toog. Mbaye maa ngi toog ça va. ça va gis nga may mun a de dafay yeex solo mais mi ngi guddi yow. léegi mu pare nag may mun a waxoon naa la solom daa xaw a yeex mais daal lan la ana Maymuna ay wuyu ma jaay ko dibi du bari wax de sa xaasee tax dégg nga wuy alaaji rafet kii suñu xarit la dañuy jaay dibi yaa ngi dégg mais daf ñu koo sol ba fi mu toll nii suñu yaram yi xas bon dégg waaw may mun a jox ko xaalisam léegi nee naa ko na indi xaalis bi dibi bi te dem indi weccet bi nga dem ah mais kon c'est war man xaw ma day jaay jibi. waaw waaw jaay ko dibi bu mag la après naa ko jox suma carte visite. man je dors ou pas mais kii kan la daal man la pire sax pire bis bu nekk ak la cay war a xew waaw waaw àddinaa mel noonu yaa ngi dégg alaaj na delloo dibi bi te xaas bi la may mën a joxoon nga jox ko lekkatun yàpp day jaay jibi. day jaay dibi waaw bàyyi fi xaas bi nga dem mais est-ce que yàppam dina nooy. waaw day nooy ba mel ni xaal moom dina nooy népp yow doo dem s'il te plaît xoolal bàyyi ma quoi ok nice nice de alaaji rafet man ma wuy téléphone Amul problème. waaw kii sama xarit allo waaw xariwal d'accord ii déedéet du ma mën a dem du ma alaaji rafet a fi nekk te kii moom mooy mën a dañuy ànd daa ko war a dem déedéet du ma dem déedéet moom alaaji rafet waaw ñoom laay gunge ñu dem la sa waaw ok ñu def noonu waaw Bonsoir. Ça va? alhamdulilah. Ça va? ça va bien merci Oui, Maimouna. pardon Oui, Maimouna. mais laaj ko kii man moo fi laa ko fekk ah Ah bon? Ok. Sëñ bi na nga def? sant rek alhamdulilah. Ça va bien? sant alhamdulilah. Bien, merci. sant lan ngeen xam si bëñ buy metti? Si bëñ buy metti. Si bëñ buy metti. ah bon. dégguma Bëñ buy metti. ah mais quand même bañ bu metti nga gérer quoi ah waaye fii lu dal nit rek na ko gérer quoi man sama tàngoor dinaa ko gérer quoi sa bëñ gérer ko Calme-toi. waaw C'est une man du ma dentiste quoi man ok Non, c'est une question seulement. mais où est Maymuna Maymuna Non, calme-toi toi aussi. mais xoolal toog leen foofu ngeen gérer seen Calme-toi. Maymuna Non.